asalaamaaleykum démb mbir mi daf ma def ay ree yenn saa yi yenn mbir yi bu xewee danga koy def dalay def ay ree ba benn taxawaay bi nga ci war a taxaw sax doo ko kii mooy dama yem rek maanaam contenté wu ci rek ci li ma seetlu ma ne lii rek mooy rupture bu ñu demee ba RTS journaliste man faa nekk yuuxu déversé maanaam naqaram ci Waly Diouf Bodiang ma ne lii rek rupture maanaam tuddul Waly Diouf mais port la wax mais xam nañ lim ci jublu ak kan lañ invité woon loolu yëpp ma ne rupture la mais nag da ngay dem ba mu yàgg ngay xool nga naan ndax sax du sëb la ko bën nekk ci biir bukki nag bu damee waxambaane ca doxin wala amuñu problème ci journaliste bu am xalaatam man démb dama ko brosser rek parce que daf ma fa fekkoon mais après sax laa gën a leerlu ba xam ndekete ñoom Waly Diouf la ñu invité woon mais nag ñu bàyyi sax soxna si ñu dégluwaat ko ndax ñi ko déglu wul woon dégg ko ba pare ñu doog a mën a ñëw wax ci suñu taxaw. C'est un message fort, il faut le dire. Il faut le dire parce que ñun bu ñuy liggéey service public bu ñuy liggéey c'est pour accompagner l'action de l'État. Donc si on a besoin de personnes de ressources yu nga xamante ne ñu ngi dans des services yu nga xam ne concernent ce débat, on fait appel à ñoom ñu décliner sans explication loolu il faut le rappeler au Premier ministre. moo tax sànq. Il faut le rappeler au Premier ministre. si vous permettez. ñun tamit liggéeyuñu pour caaxaan dañuy liggéey pour les Sénégalais. Parce que ñoom ñoo leen fal ñoo ñu fi tax a teg pour ñoom la ñuy liggéey. léegi pour juste terminer. waaw léegi comme ni nga xamee ne noonu laa ko waxe woon Waly Diouf dafa am li ngeen di liggéey pour réew mi la du pour gouvernement wala nga naan accompagner gouvernement wala nangam naag affaire yooyu problème bi xam nga lan la da ngeen di def liggéey journalisme ngeen di invité nit mais bu ngeen invité nit ñëwul war ngeen a laaj lu tax ñëwul ak lan la ko fekk xamuloon daa deewam daa feebaram dafa am leneen lu ko tënk nga jóg tel yi mbel yi welelelelele tout ça pour lan doo dal Anne Marie Gomis yamaleel sa pecc man gis-gis bi ma ci am dama ko rek gisoon koo xam ne Waly fekk bokk naa ak moom jotaay keroog ñu demoon ci passation de service maanaam weccooxandiku weccooy lenge diggante Déthié Fall ak ministre bii di Yankhoba Diémé maanaam muy ministre tey koo xam ne ministre de tutelle Waly Diouf Bodiang mooy Déthié Fall ndax la woon ca wàllu li soxal infrastructure maritime daf ko jël dañ ko jël jox ko Déthié maanaam tey Déthié di kilifaam noonu nga amee DG tey muy sa kilifa noonu la Waly Diouf Bodiang amee kilifa mu am loo xam ne dafa xew ñun ñi 16h lañ ñu waxoon bi ñu yeggee passation de service ba mujj jël temps ñun fekk nañ ñu dugg ci biir ñoom muy Déthié ak ki nga xam ne mooy Yankhoba Diémé ak njiitu kafa IGE yabal dem naa bay tooñ sax di tooñ gars yi naan leen xanaa ñaari ministre yi dañoo mujj di jote ci biir wala ñu teg benn dossier te jubawuñ ci dem sax ba am na DG boo xam ne Fadilou Keita dem na bay jóg bay dem am na yaakaar naa colonel Kébé sama kanam moo ko ne est-ce que doo toogaat sax bu doon 10 minutes booba demoon na ba jéggi dayoo mais nag la tax ñaari kilifa yooyu tëju woon ñun ña fa nekk yëpp ñoom ñoo doon suñuy kilifa ba jusqu'à ñoom ñuy noppi wala président Diomaye ñëwoon fa wala premier ministre Ousmane Sonko ñëw fa kon ñoom ñoo fay kilifa Waly Diouf Bodiang jóg na benn instant bëgg a dem ak ci ñoo ñëpp mais taxawaat kenn ku ci nekk ci ñoom am na ci nu mu tuddati waa ji te nekk Pire Cheikh Youm moom sax mujjut xaar mbir mi parce que c'est un député ñoom dañ doon waajal pour tey wala pour kii pour démb seen réunion bureau bi ñu waroon a def Cheikh Thioro mujj ko fa xaar nga xam ne député yi dem mais est-ce que ñoom DG yi li député yi man DG yi mën nañ ko pourtant laaju lan moo ko téye xamoo ndax daa dee xamoo ndax daa wopp xamoo ndax nga déverser sa colère ci nii fan yii la nag déggoon naa sa njiit Pape Alé jóg ne
waaw dafa am ñoo xam ne sax boo leen invité nangam gis nga léegi démocratie dafa am ci média ma di leen ko xamal yéen waa RTS gis nga la sëñ Abdoulaye doon wax nga xam ne ay nit a daan toog ci télé RTS boobu di yàq yoonu murid lu mel ni xëy wala suñ leen soxlaa duñ ñëw moom bu jëne budul loolu ñu yemale ko télé ba ca Mali sénégalais yi yéen da ngeen a amaat sens rek projet bi ñëwaat nii ak yooyu gars yi di leen déglu mais fii tey maa ngi déglu maam Biram léegi laa noppi ak moom mu ngi teetuwaatee da ngeen xam ne télé privé yi surtout média en ligne yi tey nit ñi dañ leen di topp comme yéen ak nit ñee ci yem mais da nga am invité mais respecter invité bi mais en plein direct ci kooku parce que da nga ko woo ñëwul rek nga xataraayu parce que mooy la RTS dëgg la seen public la mais ana soom ganaar bañuy ngalaa bi cuuj man nag lii maa ngi interpellé projet bi ñëpp parce que nag lu ne mën na koo doon yenn saa yi dag faaw ñu ñaaw njot dañu am 18 000 milliards yu tasaaroo dugg yuñ sàcc mu nekk ci dëkk bi parce que ne serait-ce que rek 24 000 milliards yi ñu leb suñ tur rek laa wax li Macky Sall dépensé ci wàllu infrastructure matu 6 000 milliards waxuma rek 6 000 milliards sax man nga ne sax est-ce que astafurlah ma naan 6 000 waaw 6 000 milliards sax waaw est-ce que sax mat na 4 000 milliards parce que bu fekkee ne li ñu dépensé moo xam ñu surfacturé wala ak yooyu loolu ngay mën a àpp ci 6 000 milliards mais bu fekkee ne mu ànd ak surfacturation nag muy par exemple arène nationale bu ñu facturé 32 milliards te alors que ay kàcc la c'est 8 milliards alors que BRT boo xam ne dañu facturé 450 milliards te alors que Côte d'Ivoire pili moo ñu ëppale ay kilomètres ëppale ñu ay bis ba pare 200 milliards la defee kon nga xam ne ñun li ñu defar lépp mënoon nañ koo defar ci 200 milliards xeet yooyu kon boo doon xool kon liñ kat booy xool kon mën nañ ne 20 000 milliards mi ngi tasaaroo ñu sàcc ko loolu nag insécurité la ci dëkk waxuma la rek journaliste RTS wala nangam mais ab ministre rek wala DG sax mën naa nekk même ci biir dans l'interne ba pare mën a def lu dul yoon parce que doolee doxul jàmm gis ngeen xaalis bii su ngeen ko jëliwut waxuma gis nga dëgg la feesal kees yi moom lañ war a gën a xool ko feesal kaso yi mais am na ci loo xam ne dañ ci war a sévère pour xaalis bi nit ñi toje mu ñëwaat sinon da ngeen dégg leneen cere ji neex na rek ñu ne tànk laa ko mooñe maanaam damaa déglu bi ma gëstuwaatee parce que nee naa lii rek rek parce que buñ demee ba nit di xaacu da ngeen caa toll mais mbir mi waruñ ko jël rek parce que kii xaacu ne nii wala nangam ay nit commencé ci commentaire waa Wally daa daw amul bilan amul lu wax Wally mooy ki gën a disponible day communiquer ba communiquer fu dara newul su ngeen ko woowee ci débat RTS mooy woo ngeen ganaar woo ngeen naar ci guuxum soow su ca demul rek mooy fekk ne dafa am leneen lu mu nekk mais ku am gànt nag yow moomu émission bi avant nga koy tii mënoon ngaa daanu de wala nga daanu kiris fi nga nekk ñu yenu la yóbbu ci jour bi nga xataraayu ngëf mbër nangam gis nga réew am na ci yoo xam ne fépp lañ war a sànni bët ñooñu ñu war a teg bët lañ Pape Alé nag RTS wax dëgg yàlla opposition beeg pouvoir ñëpp ci yem gis nañ Abdou Mbow ne fa bis daanaka saaga rek xaw naa sax saaga Ousmane Sonko ci RTS pour ngeen ne loolu rupture la irresponsable Pape Alé nag gis nga am na foo xam ne boo ko yoree yemal ak ñëpp mais mënoo cee ñàkk a taq de pour bañ ku laal sa der ñu ne kii nii nangam comme yi nga xam ne moom lañ doon def ci mbir ñu naan carriériste wala nangam Ousmane la rek gis nga am na ñoo xam ne poste yoo xam ne bala nga leen ko doon joxoon leen sax PCA xaar leen ba ca kanam bañ xewar comme ça ñu xam liñ leen jox lan la nga fay dégg ñu naan ay supprimer na ay direction passation de marché ay cellule nangam yooyu daa wóor Pape Alé ku ñu war a teg bët la li may wax nii nag du ma magum xamoon naa ko magum waxoon naa ko laa nañu defaraat toogaay yi dañuy war a liggéeyal Sénégal mais lépp lu mën a jóg ci di ko yàq dañ ci war a taxaw Waly Diouf Bodiang kan moo ko gën a accessible laa xamut
loolu mooy mbir mi nga xam ne moom laay wax di jaajëfal nag sëñ Cheikh Thioro comme bu ma d'accord ne d'accorduma tey gis naa malgré que tey débat bi nekkul woon sax débat wu inondation mais loolu mooy li gën a fer te ca la ne woon ba ñëw tey wax ko te loolu mu digal Cheikh Tidiane Dièye muy président Diomaye muy mu def hélico xool li Touba xewle la fa xew dëgg-dëgg problème yi wax yaa ngi wax ñu naan nañ dekkal dex gi waaw moom nañ ko dekkal waaye nag waa ndokk pëfti Daaru Rahman Mbayeen Gasama Kanji Tidiane Njaayeen lañ leen yàqal nañ leen ko fay état du tooñ Sénégal nag la yàlla dogal ñu wóolu Ousmane moom it mu doon ko wóor nit ñi di ko rus ci lu bari loolu sax a tax ay politiciens dem Touba di jéem a récupérer ñu Sonko risé leen gis nga mbir buñ la ko joxee danga koy jël waroo bañ ko la ci xas parce que mbir mi daal buñ dee xas Ousmane la ñuy xas Pape Alé baax yaa nangam gaawantu di nommé ay ambassadeur nangam pour ñu ne waaw moom daa tëdd njaaxaanaay fu mu mujj dañ xoolaat mbir yi xam ne état la ñu yore buñ ko jëlu yet def ko di ko xeexe mais nag nañu jatu ni soccat ba yenn yi mën a yàq parce que gars yi ay milliards lañ yor de te mën nañ koo jox ku ne mën nañ koo jox DG boo xam ne man ngay fayeeku weer 5 millions ñu jox la ay milliards yoo xam ne koo xam ne avant ngay yor Sénégal nga taxaw liggéey ci état ne sa patrimoine 8 milliards la ab sàcc nga sàcc leneen ak leneen parce que Macky Sall dafa amoon yéene teg fi ab dynastie bu ngeen gisee doomam ji mu yor juddoogut ñu koy tudd ci ay milliards yi nangam comme ni ko maam Biram waxoon nga waroon a jël sa doom jooju ne ngéeji yóbbu ko ci école yi gën a kawe même boo ciy fay lu gën a seer mu am xam-xam mais nga def ko sàcc ni yow yaa ñàkk jom yooyu nag la ñuy toppee xaalis yooyu la ñuy topp doole doxul jàmm parce que nguur gi teg nañu cëslaay yoo xam ne pour nga sàcc fenn te jàppuñu la yomb waaye mën nañoo jël alal di la ko jox feneen ak feneen nga nekk ci biir di saboote buñ ci wóolu kenn na RG yi di dugg fépp di gëstu ñëpp loolu lay jariñ leen jaajëfal jërëjëf di jéggalu nag ñi mu mën a naqari ndax xam naa ne dana am ñu naqari waaye bu boobaa rek ñu baal ma RTS daal nañ ko yor ci ñii ran yëpp jub sinon am na gono yi gën a ndaw ñoo xam ne boo doon xool seeni at sax 40 ans ci lay toll dàqa liggéey Pape Alé fuuf gën ko organiser man kuy ñëw ci ak kër di dindi cellule passation de marché man xamatuma ci yow dara boo naree njub dana ma jaaxal maa ngi tuub nañ ni ay militant dëgg lañu am. maa ngi def silence radio mais trop c'est trop aussi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.